défaite ñëw na. ki nga xam te ne mooy Tigre. daan na ki nga xam mooy Lac de Guiers Junior. combat bii nag nekk ci digg géew bi te arbitre bi di leen seet mi ngi dox ci diggante Woutang bu Kër Massar ak laye beye. waay tàccu leen waay tàccu leen waay. waaw tàccu leen waay. dinaa ñëw ci combat bi passé. walaay Asmel. booy bi daan na. Alaaji As. ay na rectifié waat ay erreur nañ ci booy bi ñu daan am na luñ ko daanee na ko jàngaat parce que bu ko rectifié keneen dina ko ci daanaat. waaw combat bi dem na diggante Woutang ak laye beye. wuti moo ci kan mooy Woutang moo ngem lu weex li. lay la prise de ko. ah dara demagul de. prise na ko demagul. dara amul de. demagul laye beye bañ na. Woutang moo ngem lu weex li. Woutang moo féetee seen ndeyjoor. laye beye ngem lu verte bi. laye beye Woutang moo dëkk Kër Massar. moo dëkk Kër Massar. ah kooku sama mbokk Kër Massar la kat. combat bu doy waar ak nii. maa ngi nuyu Mor Ndiaye. Kër Massar. Cheikh Ndiaye. maa ngi lay nuyu Mame Birame ñu. wër na ko laye beye wër na ko kenn du ko maye ci bëre moom lii moom musiba la. ma ngay dem. déet dawal. laye beye nangu dem saako ya. ma ngay bëgg a dem ci saako. da koy delloosi. lu neex kenn du ko am ba pare di ko bàyyi. waaw waaw. am lu neex ba pare bàyyi ko. 3 appui ngoog 3 ñàkk fula la. ah. waa Kër Massar ñaan leen. tànk bi yegg na mat na. léegi nag. dem nañu ci. dafa mel ni mat na arbitre yaa ngi gisante waaw ñi ngi gisante. yaa ngi gisante ñi nga ñaanal waay. ayca. arbitre bi yaa ngi gisante. ñu ngi woo. ana dudu yaay kat ñu ngi woo laye beye. laye beye waaw. laye beye numéro 2 daan na. laye beye daan na ko. laye beye 94 kilos. laye beye Woutang 92 kilos. waaw combat bi gaaw na xam na mooy Woutang. combat bi gaaw na. Woutang moom la laye beye numéro 2 daan.